waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu si Adam jërëjëf man yaa ngi laaj ba xam am nañ ay textes yu wóor ay dalil ci araamal musaafaha diggante góor ak jigéen yoo xam ne ay jàmbur la ñuy nuyoo benn ñaara benn yoo xam ne da ngaa gis leen ci ay kilifa yoo xam ne jàpp nga ne ay borom xam-xam ñu sàmm seen diggante te teewul dañ koy def waaw laata may ñëw ci laaj ba la xam ne bu fekkee foofu ci Mauritanie la de moom bari na fi ndax nag xeetu war a daax day am seen diggante ci lu bare bari maanaam am na benn ci xeeti maxarama yee buy dox seen diggante gu tax ñu di ko sañ te doo ko xam waaye musaafaha moom laal góor ak jigéen seen laalante ay loxo ci lu dul yéen la mooy mel ne docteur bu koy faj wala yu mel noonu loolu ci ñu araamal ci la bokk tëkku yu rot moo ci rot mu tëkku yu tar yu métti sax moo ci rot bokk na ci xadis bi yoon saa wax ne li an yut'ana ahadukum bi mixyatin min xadid xayrun lahu min an yamassa imraatan la taxillu la nee na ñu jël puso bu weñ di ko daaj kenn ci yéen di ko jam moo gën ci ñoom loxoom bii di laal jigéen joxe léwu ko loolu xadis boobu yamassa googu jublu ci jima comme njaalo bi déedéet laalu yaram ak yaram la ci jublu waaw ndax musaafaxa gi ak laalante yaram yeneen ngeen mën na cee juddoo ak yeneen loolu mooy kooku ngay junj suñu sàmbay moo daa waxee noonu ne góor gu fekk jigéen toog mu ne ko jàpp loxo ba dagga ca war loolu la ko daa waxee te xam ne loxo bu dem sa war ak loolu xëy na li war a waxee comme noonu tëkku yu rot yi ci ñëw tëkku yu tar yi ci ñëw yoo xam ne lépp lu muy tekki rek mooy laalante diggante góor ak jigéen seen yaram kese nii seen loxo kese bu fekkee benn yil la jul islam xam waralu ko comme tey ku koy docteur bi nga xam ne dafay faj jigéen ji mënta ñàkk laal aw yaramam wala docteur jigéen bi laal góor gi mënta ñàkk laal yaramam bu dee yu mel noonu xamee sa waaye bu dul lool ci lu dara comme nuyoo nii rek déedéet ngay jéggi beneen xay ba xam ne li an yuzhama rajulun wala li an yazhima rajulun xinziran mutalatixan bi tinin aw xama xayru lahu min an yazhima mankibuhu mankiba imraatin laa taxillu la xadis bu ba tey wax nañ ci wax waaye mi ngi noonu ne xat-xatloo ak mbaam xuux mu taq ripp ak ban taq dewnde ba taxi di salte nga riisoog moom ba mu yàq saw yaram yàq si yére moo gën ngay riisoog jigéen joxe tëkkoo ko maanaam comme bu am boo xamante moon ngay jaar ci mbedd mu xat mu bari ay jigéen seeni mbagg di laalante bi ngay dox nee na nga jaar ci mbedd moom ay mbaam xuux yu taq dewnde taq ban xeeñ ngay riisante moo gën ci yow la leen yooyu yëpp ay ahadis la ay ahadis la ak it xam nga ne boo xoolee ruuxu sariya rek ñun santaane dam ndax abdul basar damm bët bañ a xool jigéen xoolu seetantal kon kooku waxal loxo bu koy laal ak yu mel noonu wax dëgg yàlla ay hadis yu bare bare boo xam ne koo xam ne dafa dikk ci ñun xam ne ko sama soxna ci kat laa yaruddu yadda laa misin maanaam daal kooku daal loxo mu jox la ko góor gu koy bëgg a laal ab loxo du la daw yéen du na ko wàcce ko mu ne ko cofeel gi maam coom di moom jaaxal mu ne ko kon téyel te muñ mi ngi ñëw na benn xadis boo yun sa wax ne kullu bni aadam asaaba min az-zina la mahalata maanaam njaalo day am ci yeneen anam daan fa la aynu zinaha nazar nee na bët njaalo mooy xool wal yadu zinaha an lams nee na loxo njaalo mooy laal wan nafs tahwa wa tuhaddis bakkan nag mooy xewe ba ko bëgg di xalaat loo xel bu fekkee cër yi ñooy dëggal loolu wala ñu fen loo ko xadis boobu saxee mi ci Buxaari Muslim kon zina li yedd mooy allamsu loxo bu njaalo am njaalo mooy day laal lu mu wërta laal loolu mooy njaalo loxo kon daal li leer mooy laalante góor ak jigéen doonte ci du ci nuyoo sax dafa xaraam wax ma laa comme nuyoo gi kese wallahu taala ahlam bi sawaab Animal Media TV.